bismillah fini أقدار يا الله صلي بقاء بفيك يا الله بسم الله فيني أقدار يا الله صلي بقاء بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وفي وما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أثاري ملاسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويوم بنفسي بيتي منك يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويوم بنفسي بيتي منك يا الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو دارني هاجي وعلمي وخدمتي وروحي وجسماني وكلي بلا شكلي لو دارني هاجي وعلمي وخدمتي وروحي جسماني وكل بلا شكلي الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نبير وقلبي أرشدا sadi lisaani nawir janaani sofi amaani wa zid baraay mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bi gën a sell bi gën a tedd bi gën a matala di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa kon sunu jotaayu tey mooy di jëmoon ci wàllug Serigne Bara Faty Mbodji fii ci Njombeen Mbodji ngir wax Darou Gaye. Darou Gaye nekk dëkk boo xam ni dëkk bu am histoire la waaye dëkk la boo xam ni ci kilifa gu mag la tur ba jóge woon di Seexul Xadim ku joxoon ndigal Serigne Bara mu sañ si ko. Serigne Bara nag moom yàgg def lu baax yàgg jaamu yàlla amul fitaaru jàng bu mag a mag loolu di dox ba ni mu fi jógee ak njabootam wala di ko fàttaliku moom Serigne Bara Gaye moom te ji nag ñu yegg ci bisam di ko fàttaliku bu ko defee ñu ànd ceeg sunu mbokkum taalibe sunu magum taalibe ñu wax Baye Talla Thion nga xam ni moom ci kër gi la bokk daanaka histoire sëñ bi moom lu mu ci xam bari na lool ñu histoire Serigne Bara Gaye ndax ñoom bokkoon nañ seen maam bokkoon nañ ci ñu topp sëñ Bara kon loolu yaakaar naa rek dana doy ci junji ci kii ñuy bëgg a waxtaanee xam ni ki kay waxtaane moom dana ci xam lu bëree bëri kon bu ko defee rek incha allah rabbi ñu jox sunu Baye Talla Thion bu ko defee mu nuyoo rek ñu doog a dugg ci yi nga xam ne mooy laaj yi nag bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
wa inni u'idhuha bika wa zurriyyataha mina shaytani rajim rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni. bokk jullit yi bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar waaw di nuyu sëñ Dame Sarr mi nga xam ne moo ñu dalal di tàmbalee nuyoo bi nag ci Cheikh Nasir Gaye mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Bara Faty Mbodji tekke sëñ Abdou Seck mi nga xam ne moom itam mooy caatum sëñ Bara di ak mboolem njabootu kër gi yëpp di siyaar yi bokki taalibe yëpp di ñëw nuyu ñëpp di jéggulu ñëpp di baal ñëpp ak di ñaan suñu borom boole ñu jéggal kon sëñ Dame kàddu gaa ngoog ba ñu agsi ci laaj yi. sëñ Baye Talla Thioune nuyoo bi am na solo lool kon xam naa fi ñu koy dara rek mooy buñ bëggoon a xam Serigne Bara Gaye ak cosaanu Serigne Bara Gaye fu mu cosaanoo loolu day mooy li nga xam ne moom la ñuy njëkk a laaj buñ ci jógee nag incha allah rabbi am yeneen ñu ko toftal waaye li ñuy gën a ñor gën ñoo yitteel mooy kat mooy Serigne Bara Gaye ak Serigne Bara Gaye fu mu cosaanoo. waaw sëñ Dame da ngeen a laaj bu am solo fu sëñ Bara Gaye cosaanoo nag nun fi nga xam ne fi la suñ xam-xam toll mooy ma nga cosaanoo ca dëkk bu ñuy wax Mirinam Ngay ndax dëkk boobu ku ñu wax Bara Anta Mbaj moo ko sañcoon mbaa boog moo ko mujjee sañc cib sañc yàlla dogal mu dëkkoon fa soxna suñu wax maanaam Anta Dikke Jóob mi nga xam ni Maxtaar Numbe Jóob moom sañcoon kokki mooy waajuram yàlla dogal mu am ca ñaari doom ku ñu wax Abdou Anta Dikke ak Balla Anta Dikke Abdou Anta Dikke nag moo dëkkoo woon ku ñu wax Sinna Sarr am ca Mor Sinna ak Maram Gay Sinna ak Aram Gay Sinna ak Anta Samb Gay Sinna ñooñu ñoo bokk ndey ak baay Mor Sinna nag moom ci boppam bi nga xamee ni dem na ba mat samp kër moo ñëw Njoomeen Mbodj jël si soxna Faty Mbodj yóbbu ko jëmooy dëkkoo ko fa daaw ca taawloo ku ñu wax soxna Faty Gaye teg ca sëñ Bara Faty Mbodj ak soxna Sinna Gaye ak soxna Binta Gaye ak soxna Xari Gaye waaye ci wetu ko soxna Faty Mbodj itam Faty Mbodj ni nga xam ni mooy cosaanam ak ni mu juddoo bu fekkee ni sañ nañ koo wax te di ko jégglu maanaam Njoomeen Mbodj googu nga tudd léegi ku ñu wax Yamar Mbodj moo ko sañcoon ànd ak jigéenam bu ñu wax Jeeyda Mbodj yàlla suñu borom dogal seen baay Mamadou Mbodj jóge waalo ñëw gane si leen ñu may ko fi soxna suñuy wax Faat Kebe mu am ca benn doom tuddee ko Ayib Mbodj maanaam ñu naan ko Ayib Faat Kebe Ayib Mbodj moom bi mu demee ba mat samp kër dafa dellu ci ay bokkam Caala Kebe jël fa soxna suñuy wax Absa Kebe am ca ku ñuy wax Faty Mbodj Absa ak Mamadou Mbodj Absa ak Penda Mbodj Absa ak Numbe Mbodj Absa ñoo bokk ndey ak baay yàlla dogal nag maanaam ki nga xam ne mooy Faty Mbodj moom la Mor Sinna jóge woon jëmooy yóbbu ko dëkkoo ko fa am ci sëñ Bara Faty Mbodj mi nga xam ne mooy borom bis bi tey te ngeen dina laaj cosaanam waaw ñu delloo la kàddu gi ba nga amaat beneen laaj. jërëjëf Baye Talla tontu bi am na solo macha allah rabbi ni nga ko waxee jaar na yoon alhamdulilah yàlla ubbi dënd bi yokk xel mi. amiin barakati xaadima rasul kon bu ko defee rek sa ngam xamal nga ñu càllal ak Serigne Bara Faty Mbodj Serigne Bara Faty Mbodj bu mënoon a laajaat leneen ci moom mooy li ni laaj mooy Serigne Bara Faty Mbodj kañ la gis ki nga xam ne mooy xaadimu rasul ak ci ban jamono ci yan jamono la jébbalu ci moom. waaw loolu tam de am na lu ñu ci xam maanaam daanu ko mën a nettali bu soobee yàlla ndax sëñ Bara Faty Mbodj bi nga xamee ni dafa jàng alxuraan ba man ko nu ko kenn mënewul wax nañ ni dafa àndoon ak ku ñu wax sëñ Mamadou Lamine Gaye ak ku ñu wax sëñ Jibi Gaye sëñ Jibi Gaye nag ak sëñ Bara Faty Mbodj ñoo bokk benn baay Mor Sinna mooy seen waajur yàlla sunu borom dogal maanaam ñu ni dañuy dem wuti fuñ mottalee seen àlluwa ñu jëkk a dem kër ma kala ci ku baax koo xam ne ñu bari xam nañ ko ci àdduna bi muy Xaadima Jaxate Kala wax nañ ni am nañ fa ab diir mu dalal leen fa ba am bis mu woo leen ni leen Bara Gaye lu doon seeni tànk wax nañ sëñ Bara ni ko noonu day dañ fay ñëwoon bëgg fu mottalee suñu àlluwa waaye nag boobu wax nañ ni Xaadima Jaxate Kala dafa leen a wax ni bay boo ngeen dem seet feneen man mënuma leen a jàngal waaw ba mu leen ko waxee ñu génn dem na it ba xaw a am ab diir sori tuuti ñoom ñett ñooñu ñu taxawaat
daal di waxtaan ci seen biir. wax nañ ni ki nga xam ne mooy Baye Jibi Gaye moom dafa wax ni dafa bëggoon jàll sow ndax booba Abdou Seynabou mi nga xam ne moom la bokkal ndey ak baay moom mi ngi woon booba nekk ci maanaam ci laayeen yi waaw Abdou Seynabou moom la ñu duppee Abdou Seynabou mi nga xam ne mooy waajuru maanaam sëñ Abdou mi nga xam ne moo yor daara ji tabaarkalla ki nga xam ne nag mooy sëñ Bara Faty Mbodji ak sëñ Mad Lamine Gaye ñu ni ñoom kon ñoo ngi seet wetu bawal gi daal ba xam ñu daal dafay jóge ñoom wuti nag Mbàkke Kajoor ci liñ ma jàngal ci taarix wax nañ ni ba ñu demee itam mu yóbbu ko tedd gi dafa leen faa dalal ab diir am bis nag mu woo leen ba ñëwee mu ne ko Bara Gaye lu doon seeni tànk sëñ Bara ne ko noonu day Mbàkke dañ fay ñëwoon bëgg a mottali sunu àll wa waaw sëñ Tuubaa ni ko waaw Bara Gaye nu ngeen demee ak téereb sunu borom bi mu ne ko jàngal nañ ñu ko de boobee nag wax nañ ni sëñ Tuubaa daf ko sant mu daal di jóg daal di tàmbalee ca kaw di jàng ba téere bi weesu xaaj njàng moom koy jàng mu sell ma te wow koŋ te set wecc te rafet te neex sëñ Tuubaa daal koy fottasu mu àgg suuf wax nañ ni bi mu àggee suuf daw ni ko Bara Gaye mu ni ko Mbàkke mu ni ko bis ne ka tey séddee naa la alxuraan kon foofa ca Mbàkke Kajoor la sëñ Tuubaa séddee woon sëñ Bara Faty Mbodji alxuraan wax nañ ni it lu ëpp ci lim ko daan wooye mooy Bara Faty Mbodji foofee nag ci li ma jàng ci taarix su fekkente ni njuumte amu ci moom sëñ Mad Lamine Gaye ak sëñ Bara Faty Mbodji foofa la ñuy jébbaloo ñoom ci Serigne Touba ba ñu fa jébbaloo yi nekkaat nañ fa ab diir wax nañ ni ba am benn bis mu ni leen dellu leen seen kër baay fa ngeen jóge woon loolu moo tax sëñ Bara Faty Mbodji ak sëñ Mad Lamine Gaye ñu jóge fa sëñ Bara ñëwaat jëm mooy nag ci kër baayam maam Mor Sinna Gaye waaw ba mu fa ñëwee nag comme ni nga ko waxee nii nekk na fa booba jamono nag wax dëgg yàlla njëppal xewut woon ñu bari xamuñu ko xam naa ni te lu ci ëpp itam taarix la waaw xëy na am na ci foo xam ne foofu la ñuy mën a yem waaye daal loolu bokk na ci la ko jële woon jëm mooy mu dellu yaat ci Serigne Touba ba mu fa dellu yaat itam wax nañ ni dafa ni ko demal sa kër ndey ku am kër baay kat am nga kër ndey ci li ko cosaana li ko andi fii ci Njoomeen bi mu ñëwee ci Madu Absa Mbodj mi nga xam ne moo ko Faty Mbodj Absa ñoo bokk ndey ak baay mu ne ko damaa bëgg fu may liggéeyee di fa jaamu yàlla di fa jàng alxuraan di ko fa jàngale maam Madu Absa moo ko daggal fii ci Darou Gaye jamono jooja nag ab àll la ñu maanaam ci niñ ko waxee ci taarix sama baay ñoom ak ñañ jamonoon teel ci jamono jooja ak ñi nga xam ne ñoo sësoog Njoomeen muy bokki paaleen faal yeeg ñi demee noonu ñoom ñëpp ñoom ñëw nag daal di encadré sëñ Bara nag ba ni ñu defaree kër ga ba samp fa néeg bu baax bu mag néegu kilifa ba kër gi taxaw ba mu def fa ñetti kër yu tappaloo benn bi mu def ko kër jigéen ñi benn ba mu def ko maanaam daara ji muy jàngale alxuraan benn kër bi féete penk mu def ko muy jàkka ji nga xam ni fa lay jullee ci waxtu juróom yépp yi nga xam ni bu agsee balaa def dara da koy julli ba noppi loolu daal bokk na ci li nga xam ni moom la ñu mënoon a tàmbalee wax ci sëñ Bara Faty Mbodji ba sëñ daam nga laayaat leneen bu dee lu ñu xam rek nu wax ci lu ñu xam. jërëjëf Baye Talla yaakaar naa ni jaar-jaar yi am na solo ndax ni nga ko laajee sax xëy na nit ñi laaj moom laaj ba du mat waaye yow mi tontu yi yaa ngi tontu bay tontaane loo xam ne bëggoon nañu ko laaj te mu ñu ngi ciy àgg. bu dee ñuy laaj Serigne Bara Faty Mbodji ci ni Serigne bi doon wëree ci réew mi ndax Serigne Bara moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ni Serigne bi daan nekk ci barab ñu fekk fa wala Serigne Bara moom da daan Serigne bi da ko teg benn barab rek mu nekk fa di jàngale loolu it bëggoon na nga doon ci leer incha allah. waaw sëñ daam loolu de moom dana ci am loo xam ni xëy na suñu xam-xam du ci àgg waaye xam nañ ni sëñ Bara Faty Mbodji moom ku Serigne Touba doyloo woon ci alxuraan la ba daan ko ko jàngaloo fu mu toll wax nañ sax ni jàngaloo na ko binduloo na ko fanweeri kaamil ak juróom-benn yoo xam ni bi mu ko bindee ba noppi Serigne Touba dafa wax ni kaamil yi fu ma nekk nañ may wéttali ba fii nu toll nii ña nga ca bérébam boobee ca Touba. kon xam nga kooku li muy daan teqal ko ak sëriñ bi bariwul la ca topp itam daana ko liggéeyal ay mbànd yoo xam ni dañ koy defar fii ràbb yi ak tëgg yi ñoo koy lakk ñoo koy tabax ba mu àgg ba lakk ko ba mu def ay mbànd yu baax sama bàyyi ñoom ñoo ko daan yanu di ko yóbbu njaareem di fa fekk maanaam Serigne Touba di ko jox di ko jébbal liggéey sëñ Bara Faty Mbodji boobu liggéey yi nga xam ni yoolu la Serigne Touba daan liggéey jamono yi nga xam ni mi ngi maanaam di sëñ Modou Moustapha di waajal taxawal jumaa jeeg
yu demee noonu liggéey yooyu yëpp bu ca masaan ñëw itam sëñ Bara daan ànd ak maanaam ñi nga xam ni ñooy ay bokkam di ay taalibaam di waa Njoomeen ak Paleen Fall ak Ndeer ak kër maanaam Mbuut Fall ak mboolem dëkk yi ko Mbayeen Mbay dëkk yi ko wër yëpp dañoo ñëwoon daan ànd ak sëñ Bara di dem ci liggéey Serigne Touba bi di ca liggéey nu nga xam noonu la ko Serigne bi bëggee loolu it am na waaw amaa nag maanaam bu fekkee ni lu soo xam suñu xam-xam àggu ca daal waaye lii daal moom xam naa ni moom sama baay nettali na ma ni ma bi nga xamante ni liggéey bi ñu mujjee yóbbu njaareem fekk fa ku tedd ki ñu jébbal ko bañ ko jébbalee ba noppi ba mu leen di ñaanal dafa leen wax ni su ngeen demee ngeen wax Bara ni ko liggéeyam bii yàlla bég na ci rasulullahi bég na ci man mi mu ko doon liggéeyal bég naa ci waaw loolu moom jàng naa ko ci taarix ba ñu dikkee maanaam wax ko sëñ Bara ni ko sëriñ bi nag nee na nga liggéey bi nga déglu ndigal booba ku tedd ki mi ngi waaj a dem Tuubaa moom moo tax liggéey boobee bi nga xam ne liggéey nañ ko ba àggal sëñ Bara teg ko di déglu ndigal li fekk ku tedd ki mi ngi waaj a dem Touba ba nga xam ne dem na Touba ba noppi nag maanaam liggéey boobee sëñ Bara yebal ña ko daan yóbbu ñu yóbbu ko maanaam dem Touba ba ñu demee fekk nañ fa jëmm ji ñuy wax sëñ Moustapha Gaye nga xam ni moom la sëñ Bara Faty joxoon sëñ Modou Moustapha te booba Serigne Touba mi ngi nekk jamono moom yàgg na Darou Khoudoss lool yàlla dogal bañ ko joxee moo ànd ak ñoom dem ci Serigne Fallou Mbacké ba ñu demee ci sëñ Fallou yàlla saabaram dogal sëñ Fallou ànd ak ñoom ñëw ba ci sëñ Modou Moustapha ñu jébbale liggéey boobee liggéey boobu mooy bi mujjoon a liggéey te sëñ Touba ne ko woon boo ko liggéey ba na nga déglu ndigal loolu it jàpp nañu ko ci ay maanaam xabaar yoo xam ne am nañ ko ci sëñ Bara Faty Mbodji xam naa ni waxtu wi dana xaw a xat waaye tabaarkàlla bu ñu ko mayee laa leen loolu ni ci laaj nu wax la ca la nu xam yëpp waxtu bi da ko bàyyi ndax ajuma gi dafa xaw a xat waaye bu ko defee rek ñu dikk ak benn laaj naan benn laaj boobu boo ca noppee sax ci la ñu tëjee muy Serigne Bara Gaye ban at maanaam bu ñu doon wax ci at yi ndax dañ naan dëkk sàngam atum sàngam la ko sanc ñuy laaj wax Serigne Bara Gaye ci man at la sanc daaru ak ba muy sanc daaru yi ci yan taxawaay la fekkoon tund yu mel ko maanaam sëñ daam at mi sëñ Bara sañcee daaru loolu sax am na ci foo xam ne ci ay kayit am naa ko ci waaye wax dëgg fi mu ne mënuma koo faram fàcce waaye man jàpp naa ni sëñ Bara Faty Mbodji bi nga xamee ne sañc na daaru ndax wax nañ ni 1951 la fi bàyyi koo fii te man mi 1952 laa judd te man Njoomeen laa juddoo waaw te xam naa ni sëñ Bara moom yàgg na lool Darou Gaye nekk fi ba at yooyu mu fi jógee kon xam naa ni bu ñu delluwaate ci xëy na ci kayit yi daana ci mën a am ak leeral ci waxtu mu ko sañcoon ak bis baak at maak yooyu waaye fi mu nekk nii teewlu ma ko dëgg yàlla waaye daal xam naa ni moom 51 la fi bàyyi ko moom dem maanaam Touba waaw loolu moom xam naa ko ndax man maa ngi jut 52 te ba sëñ Bara ne la yow ba ca déwén sa laa gane jamono lañ wax waaw bu mu ko defee tam dañ ko fee jële yóbbu ko wax nañ ni diggante takkusaan ak timis ci la wàcc ab liggéey ci maanaam weeru jumaada loola muy maanaam ñaar fukki fan ak ñeent ca weer wa moo tax borom waykat bi naan rabihu isrina jumaada loola min amma astasin bul fàtte loola daal di ne adduxulu fi rawdatihil karima fil ardi touba maskanal karima wa umruhu tis'una ba'da xamsi aman kama xaala bi doona la ndax booba Serigne Bara Faty Mbodji mi ngi toll ci juróom-ñeent fukki atam ak juróom booba lañ ko fi jëlee yóbbu ko Touba xam naa nag at moom fi dikkee ak bisub sanc baak weer waak yooyu moom buñ ci dellu siyaate rek daana ci mën a leeral dara insha allah voilà waxtaan yu am na solo lool kon ni ko Serigne Touba dénkaane woon rek Serigne Bara moom ay waajur lañu ko teel a jaarale fa nga xam ne fa nga war a jaarale képp koo xam ne suñu borom xéwale na ko Serigne Touba waxoon ca way bu am solo fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda sara waxtal kibar nga xam ne ak ndawam lépp ay waajur dañu koo tàggatoon te ci yoon ba ne mi nekke mag ba am lu mu mën a xeeñte ci bëgg Serigne Touba kon loolu yaakaar naa dikkal nga ñu ci tey rafet na loolu kon bu ko defee jógee gi nga xam ne jógee na fi ci ginnaaw bi mu fi jógee ci tund wi nan la tund wi doon doxe suñu Bara bi mu fi nekkee ak ci ginnaaw ci jamono bi mu fi doog dugge ndax comme ku baax yi gis na ni bi muy doog a jógee njaareem xawoon naa doy waar
it ñu bëree bari jaaxle woon nañ ci ba ci sëñ Mourou Moustapha ba mu fi jógee ba ci sëriñ Fallou ba ci sëriñ Saliou mi nga xam ni mooy leeru sëriñ Touba gi mujj ci kaw suuf doon xalifaam ba mu fi jógee jamono ji tiir na jàpp nañ wala jógee ak sëriñ Bara Gaye ci tund yi ba mu fi jógee nan la tund yi doon dundee. waaw jërëjëf sëñ Dame tund yi moom bi nga xamee ni sëñ Bara Faty Mbodji bàyyi ko na fi dafay bàyyi woon ñu mat ay jawriñ ñu ko mat sëkk ndax bi mu fiy jógee sëñ Abdou Gaye moo nekk xalifaam bu njëkk te booba sëñ Abdou Gaye jëmmi sëñ Bara Faty Mbodji la fi taxawee ba tax na tund bi fi nga xamee ni foofu lañ tegoon sëñ Bara foofu lañ ko tegoon ci jamono jooju sëñ Bara nag kenn du moom ndax moom bi mu nekkee jamono yàlla dafa dogal maanaam bari na yoo xam ni ñeme nañ ko ci jamono jii léegi yoo xam ni kenn ñemewu ko woon booba te it nekkoon na jëmm joo xam ni jaamu yàlla rek moom moo ko yitteloon ak jàng alxuraan wax nañ ni sax fu mu mës a di dox di dem bu dee ci dafa war ci fas wala dem maanaam nu mën a demee foo ko séen wala fu mu la jubee di ñëw mi ngi jàng alxuraan dënd baa ngi riir ñëpp di ko dégg kenn musta it maanaam sëñ Bara Faty mi jóge fee di ñëw da di ko kar di ko nuyu te bàyyiwoo ba mu agsi ba toog te loolu léegi ñu bari ñu ngi koy def te ndax ñeme ko kon xëy na sëñ Bara lañ ñeme woon ci jamono ñun ñeme léegi si lañ ragaloon ñeme nañ ko léegi mbaa bu ñemewul lépp am na luñ ñeme loo xam ne ba fi sëñ Bara nekkee ñemewuñ ko woon sëñ Bara nekkoon na nit koo xam ne am fulla ak fayda la nit ko am dignité nitu yàlla la woon koo xam ne fees dell ak suñu borom tabarkalla ba tax na kon waxtaani sëñ Bara dafay xaw a xat ci waxtu wi waaye nag maanaam bu nu yàlla dogalee ñu toogaat yeneen jamono daan ci mën a yokk loo xam ne incha allahu bokki taalibe bi ñu ko déggal daañu ci mën a jëriñ kon sëñ Dame jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm. ok jërëjëf Baye Talla kon xam naa ne bu ko defee rek waxtaan yi fii la ko yemale ndax dafa mel ne waxtu aju wi jot na te liñ fas yéenoo yittewoo waxtaan ak lépp xam naa ni mënuñu koo am ndax ci xataay waxtu yi. bu ko defee rek ñuy wax mbokk yi nii yéen a ngi àndoon ak seen YouTube Gouyar Sarr TV di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala doole leen taxaw ba fi nga xam ne moom la ñuy dégg seen i mag yëpp ak télévision yi ñu dégg leen fa bu barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barkat Serigne Bara Faty Mbodji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم diggante Fatima Jaxate Gala ak ki nga xamante ne mooy Maam Mor Anta Sali wéju Serigne Touba radiyallahu taala anhu te ginnaaw loolu itam bi mokkale alquran kay ak xam-xam yooyu muñ dajale ni ma ko waxee rek buñ déggaat mbir moo xam ne rek jàpp na ni kii yàlla suñu borom nga koo samp rek dañuy dem wëri ko ndax dañuy tënk waxtaan rek ndax fi waxtu yu toll dem na seeti ki nga xamante ni si kenn la woon ci jamonoom di dugg yàlla ko mag kookee muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mu dem ci moom ca ba nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor ndax Mbàkke Kajoor kenn ku ne xam ne ni yoonu murid fa la sosoo ndax ginnaaw bi Maam Mor Anta Sali jógee fa Sëñ Tuubaa soppee woon daara ja ñu xam ne kon war na andi lu bees mu am lu war a dolli ci maanaam at-tarbiya bil himma rabbi ashaabaka bil himmati kama wala turabbihim bi dars faqat ndax Maam Mor Anta Sali doon na jàngale alquran karim waaye ginnaaw moom mu am ndigalul ni bu mu ci yem waaye himma aale yëkkati seen kaw seen yitte mën a xam leneen di lay yéegal ba tey boo toogee di nga toog sax mën a jàkkaarloo almalakul aala loolu la Sëñ Tuubaa soppee woon daara ja nga xamante ni yeneen seen ñi ko jiitu woon itam noonu lañ doon jaayee. li waaye wax ci xoqal bu kaaw daa bari ay façon minhum muraqibin isaaraat yi kenn ku ci am na nga xamante ni moom nga jaayee say dongo moom nag moom dafa amoon ndigal ak tarbiya bil himma moom bu bokk ñi nga xamante ni bokk nañ jafe jiitu ci gàttal moom Serigne Bara Faty Mbodji nekk ndoo ak Cheikh Ibrahima Fall ndax bu ñu waxee Cheikh Ibrahima Fall rek kon mooy amoon na itam ñeneen ñoo xamante ni fekkoon na leen ko ndax bu ñuy dañuy wax ni Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëw ci yoonu mu di taxawaay Omar ibn Khattab la ko taxawee woon mooy ñeent téel waaye Omar ibn Khattab gis nga fekkee ñeent ngir jiitu nañ ko taxaw téewul ràññee ko na ràññee boo xamante ne mënta
ràññee mënta kawe yéen sallallahu alayhi wasallam dem ba jóge fi Aboubacar jóge fi ñu la ni yow léegi yaay nekk xulafaa raasidiin donte moom am na loolu turu xulafaa raasidiin moom li di travaillé amirul mu'minin la doon wax nag mu doon a doon xalifatu rasul boobu comme ni ñu daan wax Aboubacar ndax dañoo ñëw moom gënu koo wóor Maamar kon nañ ma tuddee amirul mu'minin nga xam ne amirul mu'minin ci Maam Xattaab la tàmbalee nekkoon na fay moom Serigne Bara Faty Mbodji moom mel ni Serigne Bara Xassane Ndiaye Serigne Cheikh Ibrahima Sarr Serigne Dame Abdourahmane Lo ak kilifa yi nga xamante ni ci awaay yi nga xamante ne ñoo jëppee jébbalu ci Serigne Touba ñoom lañ doon nekkandoon foofa ci départ bu tedd Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba mu jaayante Serigne Touba itam kenn ku ne xam na ni ma ko waxee ci tàmbali bi li mu alxuraan fu mu demee alxuraan jooju rek lañ bëgg a yóbbu lim bëggoon Serigne bi defal ko itam mooy Serigne bi tafsiral ko alxuraanu Gaye waaye ci niñ ko nekkalee Serigne bi la woon xamal Serigne Bara Faty Mbodji ne ko alxuraan ji maanaam nañ la cee defal loo xamante ne xëy na mooy gën a yomb ci yow wala mooy lu gën a kawe sax maanaam tafsiral la ko loolu ci sa bu gudd la boo xam ne xëy na yéex nañu tàmbali waxtaan waaye Serigne bi digal ko mu taxoo jàng alxuraanu Karim nga xam ni jamono yi nekkee ci Serigne Ba yëpp la mu fa nekkee woon mooy jàngal ay mushaf maanaam ay kaamil di ko jébbal nga xamante ne si mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye itam ci biir tarbiya bi dama wax ni ca foofu itam Serigne Touba ci boppam jàngal na doon na ko jàngal bu doon jamono yi dañuy wax majaalis doon na ko jàngal majaalis ci ay mbindi boppam yi seen mooy moo xam wasaa yaay Serigne Bara bind wala xasaa yi wala nañ ko mën a tuddee daanaka ko jàngal Serigne Bara Faty Mbodji moom Serigne Bara ak ki nga xamante ni mooy rakam joojee di Mame Thierno Birahim Mbacké ak Serigne Mayacine Oumy Dieng ñu taxawoon nañ ko fa te daara ja Serigne bi fonk leen lool féetale woon leen wàllu alxuraan yi ginnaaw bi itam ci lu gudd xam ngeen ni ngir bu gàtt Serigne Touba xamante ak tubaab bi ca tuuma yooyee nga xam ne yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ba jële ko fi yóbbu ko ci mboolem fi ñu ko jaarale lépp nga xam naa sëñ Mouhamadou Lamine bu taxawoon fii moom mooy gën a mën a leeral mu dem ci tukki géej gi bi nga xamee sëñ Bara Faty Mbodji dafa dellu ca fa mu jógee woon muy ci jëm mooy ba mu fa demee itam ni ñu wax rek am na ci loo xamante ni sax la daaya ci ñu koy wax ndax jamono jooje lenn ni boo ko defee sax dañuy jàpp na ngaa génnaw xeet ba loolu dal na Serigne Touba dal na kenn ku ci nekk ndax xamuñ li ngay def lu mu doon gis nga Serigne Touba xaalu sa déewoon xaalu nangam ci ab dox daa dox maamoral sëñ bu ne wax nañu ko kii daa génn xeet bàyyi li maam ñoom nekkoon dem ci leneen yi mel noonu loolu bokk na ci cëslaayu sax Serigne Bara dellu si waat ñëw fii nga xamante ne si mooy ci fi nga xamante ne la way juróomu jigéen cosaan na ba samp bi nga xamante ne si samp na ko bi waaye lépp nag ci digalu Serigne Touba ko doon defee bi ñëwee itam sos fi daara di fi yar ay njabootam ay doomi boppam waaye ak ñi nga xamante ne si ñoom lañ ko jox leen di jàngal Alxuraan waaye di leen defal ak tarbiya ar ruhiya te daanaka mooy yoon nga xamante ni si moom la Serigne Touba fas yéene mën a yare njaboot gi ci bi mu amee digal ci rabbi ashaabaka bil himmati wala tarbihim bi darsi faqa dañu wax ne ki njëkk a jox fii mu doon koo jàngal mu a jox si man la jóg yaakaar naa kon ñu lay moom ci digalu Serigne Touba itam la sampee woon daara bi lii bi Serigne Touba itam di nekk Gabon fa mu mas a jaar fépp ci tukki bi téewul Serigne Bara Faty Mbodji mës la dog relation wala diggante gi nga xamante ne amoon na ko ak Serigne Touba ndax daal diggante ak moom ay addiya bi tam di dem ci ku tedd gi sa Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul diirub li mu nekk bi itam di jàngal Alxuraan ak a jàngale itam kenn ku ne xam na ni nit social la woon bu ñu ko waxee nag moom bëgg a jublu foofu mooy ku daan faj ay aajo nit ñi yaakaar seen sëpp rek di ñëw ci ñoom jafe-jafe dépense ñëw nga jox ko wala yu mel noonu lépp loo xamante ne aajo nit ñi lay rek maanaam maanaam yëmale woon ci di leen firi ay masala wala di leen jàngal waaye lépp lu mu mënoon ci dooleem ak kàttanam ak poosam wax nañ ni Serigne Bara doon na ci nekkoon ci jàmbaar bi kawe lool nga xamante ni noonu leen Serigne Touba yare woon Xaadimu Rasuul noonu it doon jëflante nga xamante ne si ñoom la fekkante woon fii ci ñu leen mu doon lay jëli woon te bu ñu waxee xel yi dem ci Cheikh Amadou Kabir Mbaye xaritam la woon amoon na itam alaaka diggante moom Serigne Bara Faty Mbodji waaye itam Serigne Abdou Seck
sëñ Massamba Soxna sëñ Mor Samb tamit moom it xam nañ ko fi bu baax a baax sëñ Modou Fagnane Fadiane ko Diagne daal mooy Diagne lu ndax ay Diagne dafa bari ak ñeneen ñoo xamante ne xam nañ leen bu baax a baax amoon na ak ñoom ay relation yu rafet a rafet ngir di leen boole muy diine islam bi waaye di leen boole wax muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye itam noonu la may woon itam ab diggante noonu la rafete woon diggante ma di njabootu Serigne Touba bi yëpp ndax ñoom ñu ko fonkoon lañ ñu ko warmaaloon lañ ndax dañoo xamoon war ma ji ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul warmaaloon ba wax nañ ni ci dëkk bii Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw na fi ziare si ko fi gane si ko fi Serigne Abdoul Khadir noonu Serigne Touba bu noonu ba wax nañ ni sax si Cheikh Gaye Faty ci boppam sax waajoon na ngir ñëw fi gane si ko waaye ginnaaw bi la yëg ni ma Serigne Touba bu wala Serigne Abdoul Khadir da ko mu ci kër gi di ko gane ci la yeebi ganam boobu ngir xam naa bañ ñoom ñaar bi daje bi wala xam ne lépp benn te itam cofeel boobu ba ci Cheikh Salih mi mujjee gis ci njabootu Serigne Touba gi wax nañ ni loolu rek la amee wala la amoon cofeel ci Serigne Bara Faty Mbodji ba am nañu wax ni sax daanaka tudd na ko sax daanaka tudde ko turu Baye wala ni maanaam Serigne Bara Baye ci moom kon loolu it nit ki moom boo xamante ni si doy na la ba nga koy tudde Baye rek maanaam am na loo gis ci moom wala am na doy loo koy moo xamante ni doy loo ko wala si suñ tubaab bi suñ sàll ku mën a tudde woy bi kon li ñu bëgg a wax rek mooy ak waa Serigne Touba tam demoon joxe boppam xarabuñ ko ay dëkkandoo yi dëkkandoo itam xarabuñ ko ci benn côté moom Serigne Bara Faty Mbodji li ma wax léegi itam relation mos na dagg diggante Serigne bi ndax moom daa bokk ci ñi nga xam ne ñoo ngi Serigne bi itam waaye bi ñuy ñëw itam moo ko gàttandu moo ko histoire bu mën a gudd waaye ndax di Serigne bi ñëw ba toolu sàkkal buñ ko gàttalee noonu rek ca la laa dugg ca train bañ ko si gaaw Louga ñu door a wàcc foofa ci waxtaan bu gudd kon day mel ni Serigne wax boole woon na ko ci léppam lu dara Serigne waaye itam bëggoon moom Serigne Bara Faty Mbodji di ma ko waxee ci tàmbali bi itam wax ne doon na bindanteeg moom itam di yónnanteeg moom ay leetar di yónnanteeg moom ay hadaaya ba ci di Serigne bi nekkee jaaree daan na jël ay xalima ak ay daa ak yu mel noonu di ko yónnee Serigne bi kàddu yi xam ne daal kii waxtaanee kenn la ci wàññiwul yàlla yi kenn la ci nit yàlla yi nga xamante ne si ni ma ko waxee woon rek suñu borom subhanahu wa taala gërëm na leen ñoo xam yàlla wax na war a doon waxtu waa ji mu mën a yónni waa mu doon alhamdulilahi rabbil alamin سلمت كل يوم وبنفسي بيتي منك يا الله أنت سلام rek nga xam ne lépp da nga teg ci sunna nga xam ne moom bu daan dëkk nga xam ni boo xoolee ni mu daan dëkkee rek boo xoolee boo ñëwee ci pénc bi rek boo gisee dëkk bi rek nga xam ne dëkk sunna la nga xam ni jumaa ji mooy féete kanam dëkkuwaay bi féete côté soowu boo xoolee ci sa loxo ndeyjoor fii fii góor ñi dëkkoon moo leen tuddee kër góor ñi nga xool sa loxo càmmoñ fii la jigéen ñi dëkkoon ba siiw na sax foo taxaw ci dëkk bi boo nee kër jigéen ñi daal la fa yóbbu foo nee kër góor ñi yóbbu la boobu la ko waroon na lépp mu tëdd dakaa tegoon ci sunna ndax alxuraan danaan yaa ayyuhal lazina aamanu quu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduhaa an-naas yéen ñi gëm yàlla na ngeen fegal seen bopp ak seen njaboot nga fegal leen safara moo war mu dëkkoon noonu nga xam ne ni mu dëkkoon jigéen ñi ak góor ñi
dafa amoon séparé dafa am doxoon seen diggante bi li doxoon seen diggante bi moom moo doxoon seen diggante bi nga xam ne néeg bu mag bii ngay gis néeg bu mag boobu moo nekkoon néegam nga xam ne nit dawul mën a ak jigéen loolu dafa jaar ci biir néeg bi te néeg bi dafa am ñaari bunt bi benn dafa ubbeekoo ci kër jigéen ñi benn mu ubbeekoo ci kër góor ñi nga xam ne balaa kenn soxla jigéen ñi ci néeg boobu ngay jaar nga xam ne loolu sax dafa daan aaye dawul nangu góor dem ci jigéen ñi waaye dawul nangu jigéen dem ci góor ñi loolu la ko waral rek ñëpp jàng na ci ahadis Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na gannaaw ba ma fi jigéen fitna amul fitna gu ëpp doole gu ma fi bàyyi diggante góor ak jigéen moom ku ko teroon bàyyi xel la nga xam ne góor ñi ak jigéen ñi dawul nangu mukk ñu jaxasoo péncam bii sax jigéen dawu fi jaar xanaa léegi rek la jamono xaw a soppeeku rek waaye mosul nangu góor ak jigéen di jaxasoo diir yi mu fi nekkan sax ay gàmm ak ay màggal yi wala layet xaddar góor ñi fee la daan bere seen baas jigéen ñi fee dawuñu gisante loolu lépp dakaa royee rek ci Yonent bi alayhi salaam mu royee ko ci Seexuna Ahmadul Xadim mi nga xam ne moo ko yar nga gis néeg bu ndaw bi tamit jullikaayam la woon fi la daan naafila lu mel ne koor gi fi la daan naafila kaamil nga xam ne koor gi rek suñ naas ñett la ma nee na ñetti kaamil la daan wàccee daaru benn bi Sëñ Abdourahim moo daan jiite góor ñi Sëñ Cheikh moo daan jiite jigéen ñi Sëñ Baara nekk ci néegam di naafila kaamil ba léegi kaamil yooyu mi ngi continuer kon loolu moo waral néeg bi léegi gannaaw ba mu làqoo ñu tabax ko def ko néegu barkeelu ak mbokk jullit ñi rek ngir di ko fàttaliku ndax barke lu fi yàgg la ndax mag ñi danaan ku wedd ak barke rek fee seetal nit koo xam ne dafa ram woon mu sol ab yéreem ba simmi ko nga sol ko kon yaakaar naa wàll bu gaaw la lay wàll kon moo waral néeg bu ñu bàyyi ko def ko néegu barkeelu boo gisee tamit comme ni mu dëkkoon comme ni ko nga xam ne jumaa ji nga xam ne moom fu mu mas a sant rek fu mu mas a sant ba ci mbege gi nga xam ne fa la yebaloon Serigne Gaye mbege boo demee daanaka jàkkaa fa jiitu daaru gi daanaka ba mu sampee néegu baraag rek wala néegu seng jàkka ji dafa nekk taxaw jàkka ji nekk na tabax ay at yu yàgg nga xam ne dëkk bi benn baree almer rek mën naa jeexal waa dëkk bi mën naa jeexal dëkk bi waaye jàkka ji donc moo fi nekkoon tabax loolu rek su ma ko waxee mooy misaal bi mooy dëkk bi lépp sàkkil la woon jàkka ji donc moo fi nekkoon tabax ba fii ñuy wax daanaka yaakaar naa jàkka ji moo gën a taaru ci dëkk bi loolu li muy firnde rek mooy seenu bëgg lislaam ak seenu jox dayu yàlla mi nga xam ne subhaanahu wa taala moo leen bind ñu jël ko gënal ko ci lépp tabaxal ko néeg boo xam si daanaka foo dugg ci dëkk bi rek kër goo dugg daanaka waañ la ci biir jumaa ji loolu moo waral moom noonu la daan dëkkee côté ndeyjoor fi la góor ñi doon dëkk waxam naa ko mooy kër góor ñi ba léegi sax daanaka foo taxaw ci dëkk ba ne kër góor ñi war na ko côté sa loxo càmmooñ fi la jigéen ñi dëkkoon moom moo nekkoon ci digg bi rek nga xam ni am na sax mag moo ma sa nett li boo xam ne fi la yoroo nee na am na kenn ci doom yi mas naa nekk ci kër jigéen ñi nee na ba mu ko woowee wuyu ko ndax boobu mi ngi ci kër jigéen ñi bu kaa wuyoo ci jigéen ñi mu koy fitnaal nee na dafa daw wiir ba ca kër góor ña mu doo kaa wuyoo foofu kooku mag nett la ma ne loolu nga xam ne kon loolu am solo ci yaram waaw kon foofu la ñuy gàttal suñu gàttal rek di sant waa Gouyar TV di leen sant bu baax a baax ki xam si moo nekkoon ci wàllu caméra bi Serigne Cheikh Bara Mbodji di sant tamit Baye Sall mi nga xam si moo bokk ci groupe yi comme ni ñu ko waxee woon rek di sant ñëpp di jéggulu di wàccee fa suñuy kàddu jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد براه mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen ziyaara bu baax ci bis bu mag bu tedd bi ñu nekk ñu ànd ceeg sunu Baye Dame Fall fas yéene ñu indi lenn ci wàccaayu bis bi nga xam ne ci ay doxini bis bi nan la programme bu tey bi tëddee ak li nga xam ne noonu la daan tëddee bu njëkk waaye ginnaaw loolu ñu leen di xamal ni mbokk yi yéen a ngi ànd ak seen site YouTube bi ñuy wax Gouyar Sarr TV incha allah rabbi fi la nga koy teewloo kon bu ko defee rek ñu jox sunu Baye Dame bu ko defee mu nuyoo ñuy ziyaara wala baax sunu Baye Serigne Fall it di jox Baye Dame incha allah rabbi mu
doo ko dugg ci laaj incha allah. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi suñu mbokk YouTube Gouyar TV moo leen di nuyu lu bëree bëri di leen siyaar di sant bu baax a baax Cheikh Bara Faty Mbodji di ñaan yàlla suñu borom yàgg bu Serigne Gaye suñu yaakaar ci tey ak ëllëg suñu borom dullu fanam wéral ay cëram. waaw gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yi nekkal yëpp xam nañu rek bisub tey bii moom bisub ñaan la boo xam ne si dañ ko daan defal nag jëkk Serigne Bara Faty Mbodji nañ ko daan defee nag daa nañ fi yandu bernde bu ngoonee ñu fanaan fi ak jàng xasida ak ay jànkat yu mag yi jànk Serigne Bara Gaye Serigne ak jànkat yi ñu ko daan àndal yëpp waaye tey jii de ak yéen ji moom mat na sëkk waaye ndigal moo nu dab ba xam si xam xew ci réew mi sëriñ bi wax ni ginnaaw nga xam ne xew-xew yaa ngi xew ci réew mi tey itam nag nit ki moom ndigal dong lay déglu tey ba ngeen yemale ko tey ci wàcceeku yemale ko ci bëccëg bi ñu jullee takkusaan rek ñaanal bokk jullit yi ñu yegg loolu daal mooy ndigal tey waaye ñu ngi sant mboolem ñu fi jaar ñëpp wax yàlla mboolem yi fi jaar yëpp ñu ngi leen sant ay benn mboolem daayira yi fi daan jaar yi ci ëpp jaar nañ ci liggéey bi kon nañ koy rafetlu bu baax a baax di doole soññee rek ci liggéey bi nga xam si moom lañ seq fii ci kër gu tëdd gi di kër Cheikh Bara Faty Mbodji nga xam dafa liggéey loolu Serigne Touba ba Serigne Touba fayee ko Njàmbur lépp xam ne mooy moom la Serigne Touba fayee kon noonu waa Njàmbur war nañ cee taxaw ci bisam bi ak dëkkam bi warumay dëkk bi lépp luy warumay dëkk bi mu ci ne ko taxawee te doot ko sëkk ñu ngi ci woo mboolem jullit yi rawatina nag taalib yi nga xam ne yaakaar Serigne Bara Faty Mbodji daal ñu ngi leen ci soññi di leen tàll suñu loxo ci liggéey bi waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaye jërëjëf Baye Dame kàddu yi am na solo lool comme ni nga ko waxee ci ndigal moom ndigal lu am solo la ndax Serigne Bara ndigal moo taxoon na samp lii waaye ndigal loolu mu wéy it moo tax lii lépp fekk fi ndax Serigne Touba doon wax ni laa tafaalu shay'an bi ghayri izni fal ismu satun li qabuli shay'an kon jëfe ndigal kat day tax la nga bëgg gën a yomb la nga bëgg gën a jàppandal te yéen i taalibe yi ci loolu ngeen sax di jëfe ndigal li nga xam ne moom leen Serigne bi jox moo tax li ngeen bëgg ngeen amee ko ni ngeen ko bëggee ndax ndigal moom mag ñi dañuy faral di wax ni jaasi la rek boo ci dëggul muur bi di ko dagg la kon bu ko defee bàyyi Serigne bu fekkee ne am nga kàddu ci sànni incha allah rabbi. asalaamaaleykum mbokk jullit mbokk taal bi ñu leen nuyu sant ñaani Serigne Gaye mu yàgg loo ànd ak ñu ànd ak Serigne Gaye mi nga xam ne mooy jaww ji mu yàgg lool ak Ahmadou Gaye gépp di yeesal sunu njëbbal ak sunu taal bi di wax ne kàddu yi ci sàtt ne day du bari kàddu yi soññee rek la ndax moom bis bi moom gis nga nooy ko sëñ daam waxee di jëwriñ ci ndim ko waxee noonu rek mu doon ndigal lu ñëw te waaye nag man fi may soññee mooy ci natt yi nga xam ne ñu ngi koy sas kenn ku ne ñu sas la ko képp koo xam ne daanaa ko wax ci groupe bi kenn ku ne am na la suñu borom man loo bu dee ci Europe moom natt ba 120 euros la toujours it dañ naan ko mënul fexeel la nga mën a neenal daal moo wóor neenal ci ab taal bi daal wóorul moom foofu rek man lay soññee bis bi tekkiwul ne même bu ñu deful ñaan ngir teewul xaalis dañ koy soxla di tax natt yi natt du jégeen dañ koy natt jël xaalis bi rek financé ko ci bis bi mu jeex dañuy soxla toujours loo xam ndax kër gi natt yi bu ñu koy wax lépp loo xam ne bu ñu fee tabaxaat beneen tabax wala am lu ñuy réparé kër wala jumaa ji muy def liggéey bu bari boo xam ne si xaalis koy def te du jégeen xaalis bi dañ koy dajale rek bu mu ñaan gi dikkee ñu jën berde ko def ko jeex toujours dañuy soxla xaalis kon nag ñu ngi dollee soññee ci natt yi ak daayira yi képp ku ne xew suñu borom man la nga mën daal nga def ko ci wóor na sa aqulay taal lii ban ko nga def bañ a neenal sas yi nag moom bu dee Europe 120 euros la bu dee ci Sénégal gi nag ñoom it am nañ seen sasu bopp wuñ nattoo foofu daal man rek laay soññee gis ba ma ci soññee sama bopp nag maa ngi jéggul wér a wér nag jërë ngeen def ayoo la am ak nan la ko taalibe yi war a gën a mën a jàppe ak taalibe yi ban yëg-yëg lan amee ci bis bi ndax ab biskat bu amee bu ko sëriñ bu wootee taalibe yi ñooy li nga xam ni ñooy tànkee taalibe yi ñooy tànke yi sëriñ bi nag moo doon jëmm ji waaye taalibe yi mooy tànke yi nga xam ni mooy mën a doxal bis boobu ana ban dayoo la bis bi am ci taalibe yi ak taalibe bu ne na nga war a mën a gën a feeñ ci bis bi
waaw sëñ bi de li nga wax neex la ndaxte sunu yaakaar bi Cheikh Bara Gaye yal na yàlla yokk ay leeram wooyee na ma fii ci paalin mujj taal sama moto ba dem Touba fekk ko mu ne lu ma lay doyee mooy dama bëgg kër Cheikh Bara Faty Mbodji jógee ngeen xam ni lu ngeen am moom la lu ngeen ñàkk moom la te leen wóor ne kër gu ngeen fi gis muy riir lu mu riir du ci borom kër gi taalib yéen kon kër Cheikh Bara Faty Mbodji na ngeen ko jàpp te fonk ko te lii def ci seen Malick yow mu diin loolu nag maa ngi koy fàttali mboolem ñi may bokkal Cheikh Bara Faty Mbodji yëpp ñoo xam ne kër gi mooy sunu kër buntu kër Cheikh Serigne Touba lu nu am ëllëg itam fii leen ko amee incha allah te sunu jàmbaar ja tey Cheikh Bara Faty Mbodji ñim doon àndal di liggéey ñëpp ko naw ñëpp bëgg mel ne moom kon nag loolu dong war na nooy tax ñu itam te it nag fu nu adduna bi ba adduna bi fu nu taxaw sa mën na dolli ne Cheikh Bara Faty Mbodji moo suñu yaakaar kon nan doole góor nan delloo feddali suñu laxasaay te xam ne kër gii bu ñu soñoon na Sëñ Bara Mbacké ba mu toogee jal bi am yéene ëttu tubaab bee mel ni Madina mën a war a loolu lañ war a wax ñu te ëtt bi mel ne ëttu Serigne Touba bii ci Touba kon loolu képp ku yaakaar Ahlu Gaye rek yan nga war a def sa xalaat kon fii mooy sunu lépp kon nan dellu laxasaay sunu feddali sunu laxasaay te xam ni lu am ci Serigne Touba fii leen ko am noonu kii maa ngi ci boo sama bopp yëpp rawante ñu yaakaar Cheikh Bara Faty Mbodji moom bis bii daal ñu xam ne itam bis bii nag ni mu mel rek nag melukaanu jamono rek moo tax mu mel ko waaye nañ ko daan def moom lañ fas yéene di ko def incha allah kenn ku nekk bàyyi ko si xel te kenn ku te ne itam xam ni liggéey bi moom duñu wàcc bu keroog yu mujj Sëñ Tuubaa waaw noo ngi nuyu ñëpp di gërëm wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kàddu yi am na solo lool ndax ni ko Serigne Fallou Mbacké mag ma daan waxee rek jumaa ji moom dongo yee kër Serigne si li nekk dongo yee kon dongo yi ñoo war a taxawu kër Serigne si bu baax ndax nit boo ko yaakaaree adduna ak àllaaxira yow yaay doon ay tànkam da nga koo yaakaar muy jaam yàlla dina jéggalul dina dox sa digg doon pakk bu dox sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala kon yow bi nga yaakaar war ngaa mën a jug sol saw dàll dox ca la nga xam ne moo la cay jariñ te la cay jariñ mooy aw ñaq rek kon ni nga ko waxee am na solo lool kon bu ko defee mbokki taalibe yi foofu xam naa fi la ñuy wàccee kàddu yi di gën a soññee rek bu ko defee ñëpp gën a jàpp ci liggéey bu baax ndax tund wi moom képp ku fi nekk ak taalibe boo fi mën a am koo mën a doon tund wi tundu Serigne Bara ndax ñun nit ñi suñu waajur daal dañuy dénk loolu dañuy wékku ci kër Sëñ Masamba dañ daan wax ni sëñ Maam danaa wax ni wala Sëñ Masamba sax danaan wax ni da ko doon wax naan seen diggante ak daaru lu mu def mu ne ko dañuy séenante ab diggante bu gàtt la mun leen bu ñu leen joxee ndigal nañu ko yi kon nag loolu am solo la góor ak li mu fi nekk ba dañ fi jóge yëpp daanaka amul benn kenn koo xam ne feeñ nga ci kër ga di tout tànk te waa daaru tudd suñu kon moom ci ndigal loolu rek ci loolu ndox kon mboolem ko nekk ci tund wi rek moom daaru mooy sab lamp kon bu ko defee rek ñuy sant bu baax di leen gërëm di leen ñaan suñu borom yokk taxawaay bi lii ngeen liggéey suñu borom gën leen ci kàttanal gën a taw fee xelal taalibe yi ba seen poste gën a diis ndax loolu di bokk na ci li nga xam ne mooy yor bis bi xel a kay doxal aku poste bu diis yàlla ko suñu borom subhanahu wa taala yombal kon bu ko defee mbokk yi ñu ngi ci àndoon ak seen site bi di Gouyar Sarr TV ñuy gërëm bu baax Serigne Saliou Mbodji mi nga xam ni moo nekkoon ci caméra bi di ziar baax Serigne Abdou Gaye moom mi nga xam ni moo jàpp ci liggéey ba mu taxawee nii di ziar baax Serigne Cheikh Bara Mbodji mi nga xam ni moom moo jiite liggéey bi di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala seen bi fu mu ko bëgg rek mu yegg fu mu yegg ci barke borom Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.